jokkonjal bàkk bu jub na fii ci Dakar Live TV olof day faral di wax ne sàcc ndënd yomb na waaye foo ko tëggee jafe daa mel ni looloo dal mouvement Y'en a marre li ci mel ni Simon Kouka Landing Messane Seck kilifa moom mooy ginnaaw ba ñu tudd ci wàllum nju njaaj passeport diplomatique ak li nga xam ne moo nekk passeport français bu Simon Kouka moomee mu naroon a weccoog ak Thierno ci li nga xam ne toll nag ci 2 millions CFA foofee ca dig ñoom nag ñu ngi leen fa téye li ci mel ni Simon ak ki nga xam ne mooy kilifa ginnaaw loolu Thierno mi nga xam ne moo leen dugal ba ñu taq rip moom nag nee na luy njiig luy njaag rek Simon ak Kouka mi ak xam nga mooy kilifa ñoom mos nañ te dañoo war a nangu ne mos nañ ba tax na ñoom ñooñee ki ci mel ni kilifa moom nangu ne li nga xam ne moo nekk millions yooyu ñuy tudd ki nga xam ne mooy Thierno Amadou Diallo muy Thier jot nañ ko jëflante mu jox ma ko waaye lu ci am ba am moo ne fu mu ne nii moom mbir mi bay yéy na mbuus ba pare ndax Thier dugal na ki nga xam ne mooy kilifa dugal ki nga xam ne mooy Simon Kouka ba ñu tàq rip noonu la ñu ko yéene kaay bi xamalee di libération ba tax na fu mu ne nii boo moytu rek Thier ak ki nga xam ne moo nekk ay xaritam moom mbir mi dina métti lool seen biir ba tax na fu mu ne nii kilifa ak ki nga xam ne mooy Simon ñoom lëndeeg jàmm dañuy jàkkaarloog li nga xam ne mooy procureur su ko defee mbir mi leer naññi bu yeboo ku seeni mbokk rek ñaana leen mun nañ ne fu mu ne nii moom waa Y'en a marre bukki bu yéeme moo leen màtt ndax mbir mi moom yéeme na lool waaye ca beneen wàlla ba ki nga xam ne moo nekk membre Y'en a marre bokk foofee ca groupe kër gi doon caat ci kër ga moom moomee nag demoon na wuyu waa dig waaye lu mu leeral moo nekk attekat yi nee na leen man kat Thier mii maa ko présenté kilifa waaye nag mosumaa yëg benn yoon ne ñoom ñaar dañuy jëflanteeg mbiru passeport diplomatique ba tax na nañ ma ci këccëb tax na sax caat moomee bàyyi nañ ko mu ñibbi foofee ca Tourène di këram ba tax na moom nee na sax moom li ñu koy wax ni yëpp moom yëgu ko benn yoon te yenn information ñu ñaan caat dara ndaw li nga xam ne moo nekk waa dig pour dem bu dem uyu ji leen nee na loolu amul benn yoon moom dañ kaa woo dem na wuyu ji leen ci jàmm wuñeeku na dem këram mbokk yi mbir baa ngi noonu lu ci am ba am mooy jàpp leen ne moom waa mouvement Y'en a marre ki nga xam ne mooy Thier moom yëngal na seen mbir mouvement boobu noonu ba taq nañ répp ci mbiru passeport diplomatique ba yoboo ku nekk na ñaanal ki nga xam ne mooy Simon ak ki nga xam ne mooy kilifa bu kër gi sinon rek mbir mi dina métti ci lool si ñoom lool ca beneen wàlla ba Thier moomee sax ñu ngi wax ne du guleet ñu koy dégg ci mbir yi ndax nag moom yàgg na di luubal d'après les informations ñu tëpp wax leneen lu mbiru Thier ak ki nga xam ne mooy kilifa ak Simon waaye dañuy daw dem foofee ca 2S journaliste bi Cheikh Dia bi moom nag mujj naa démissionné foofee ca 2S démb ci ajuma bi xamuñ nag lan moo ko waral waaye lu ci am ba am moo ne dinañ topp information boobu ñu tàbbee foofee ca Jamra ONG Jamra bu Mame Makhtar Gueye ñoom nag taxaw nañ teng ne du ñu bàyyi benn yoon ñu fiy daganal li nga xam ne moo nekk yàq ëmb maanaam jigéen yi nga xam ne dañuy ëmb di yàq seen ëmb lu ci mel ni ku am jëkkër ak ku amul jëkkër gis nañ ne ces temps ci Sénégal moom la ñuy waxtaani rawatina mbootaay jigéen yi fi nekk pour que rek ñu wootee loolu noonu loi boobu su ko defee jigéen yi di yàq li nga xam ne moo nekk seen ëmb nu leen neexee ba tax na waa Jamra nee nañ dëkk bi dëkk Maam Maodo Malick la dëkk Bamba dëkk Bagnès ba tax na dinañ taxaw temm aaye fi mbir moomu noonu ndax nag bu ñu ko fi bàyyi rek ab bon la te bu boobaa ku nekk rek bu ëmbee mun na ko yàq te kenn du la ci toppee lenn ñu wax musique Sénégal ku ci wax ci musique Sénégal Youssou Ndour moomee nga xam ne moo nekk le roi di mbalax defati na jëfit bu rafet ndax moom moomee dimbale na ki nga xam ne mooy El Hadj Ndiaye doon ab woykat feebaroon fi feebar métti Youssou Ndour nag dimbale na El Hadj Ndiaye d'après les informations pour yëkkati ko ci feebaram boobu ginnaaw yenn xaalis bi nga xam ne jot na ko jox waaye tamit yóbbu ko pour que rek ñu faj ko ci hôpital yu baax a baax yi mu nekk nag lu rafet loo xam ne sénégalais yëpp apprécié nañ ko ba tey ñu waxtaanee mbiru musique Sénégal Wally Ballago Seck le golden boy de la musique sénégalaise le Faramareen moom moomee nga xam ne mooy Ngouda Amina Baba Amina defeti na joloore déemu ci ajuma bi génnee ab clip boo xam ne moom la sénégalais di waxtaanee mu tuddee ko nag Natural Love gis nañ sax ki nga xam ne mooy influenceur bi Adamo di wax ne Wally yaa seen baay yow moom daal boo génnee ñëpp na nepp ne paaral kenn du waxati ba tax na bu yeboo gars yi bu da ngeen xool Wally rek da bàyyi ko mu dem bu yeboo ngeen xam ne Wally seen baay te moo fi nekk ay Wally yaa mën way yaa mën clip ay waay gars yi xool leen clip bi nu mel li moom naas na cey Wally yow daal yaa fi nekk noonu la ko influenceur bi xamee ca beneen wàlla ba Bambali Seck di rakk ci woykat bi moom mu ngi xam ne nag na musiciens yi fi nekk wala ñenn ñi nga xam ne ay artistes lañ bu yeboo nag ngeen def tempo rek te bañ a yàkkamti waaye ku ci dem di dof la naan da ngay dem parc an di ut gaynde pour tourner clip bu yeboo say mbokk defal la fukki lixlaas ak juróom-ñaar te xam ne da ngay ñibbi xëy bu yeboo bu leen topp ndoor woykat bu mag bi moom daal sànni na xeet ñenn ci artistes yi lu ci am ba am mooy jàppale ni moom fu mu ne nii moom Wally Ballago Seck dóor na clip ba YouTube ginnaaw yenn information yi ñoon wax ne Sidi Diop ba mu génnee single bi da doon yëngal li nga xam ne moo nekk YouTube foofee ci li nga xam ne moo nekk jeegu mbas boobu nga xam ne gis nañu yëngal na li nga xam ne moo YouTube ak TikTok démb ci àjjuma bi nag Wally Seck génne na Natural Love def benn clip bu rafet sénégalais yëpp apprécié ko fu mu ne nii daal gis nañu musique Sénégal moom mu ngi dem bu baax te mi ngi avancé te loolu ndam la pour musique Sénégal ñu wax nag musique ba tey waaye anniversaire u woykat bi di Pama Dieng moom nag démb doon fête li nga xam ne mooy anniversaire waaye gis nañ fa njabootu Diengeen ñëpp a nga fa woon li ci mel ni Momo Dieng Sabel Dieng waaye tamit yeneen woykat yi lu ci mel ni El Hadj Keita ak ki nga xam ne mooy Abiba démb dañoo bett Pama Dieng defal ko loo xam ne lu yéeme la defal ko ab surprise ba tax na Pama Dieng moomu sax kontaan na lool sëng-sëngeem démb ci anniversaire am bi gis nañ El Hadj Keita ki nga xam ne mooy Abiba waaye tamit Momo Dieng di magam ak Sabel defal ko lu rafet tëggal ko loo xam ne moo nekk moom soo judduwaat moom boo ko gisee rek sa xol dina sedd guy mu nekk loo xam ne nag neex na lool ki woykat bi ki nga xam ne mooy Pama Dieng mbokk yi nes tuut ñu seetaan vidéo du jour te ñëwaat. mbokk yi lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu di leen sant di leen gërëm di leen jox ndax daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV jërë ngeen jëf.
billaay xaw ma jibi gise la xaw ma ñan ñoo yoroon waa tus tasar jàppaloo boy yi fecci loo leen ba seen silib yi xeeñ jootu nanu sukk seen sukk yooyu ni mu mettee sukk mbër yi moom la ñuy sukk nga xam ne nii seen data bi mën na fee jaaree xar def 4 pàcc l'est l'ouest nord et le sud seen ñaqu data man cee dem seen iwilu lëf wàcc seen geresu data jeex ndekk ñoom liñ tuddee seen bopp tus tasar yëpp ngeen fayu leen amuñu xaalis ñu lay fecciloo yéen a ko def lan ngeen di nday tuddee seen bopp tus tasar gay boo ko tuddee dinañ fecciloo sa ndey te duñ la fay tus gaay yi li ñaaw na waa tus tasar ñoo taxaw ci télé bi naan non dañoo amul moyen amuñu ko nu jàppale ñu ndekk li ngeen di wër di wonkoo ko juutoo ko defar non ma sarab ndey lii waaye bës dañ ciy profité soo amee bës da ngeen di gaaw bësu Sénégal ngeen yor pas l'international comme Adamo da ngeen di gaaw sarab ndey lii waaye salaamaaleykum gars yi sama xol dafa fees barki Serigne Babacar Sy yoon la ñëpp génn ñu ne Wally Seck mii du nit waaye kii xam nga kuy jël ay millions di ko fare gis ngeen picc moomu mu yëg rek déggoo ma de clip bi mu tourné na 52 clip xoolal valeur u 52 clip la jël tourné ko ci benn clip yow picc moomu mu yëg rek xaalis bu bëri la fi mu tourné clip bi waxumal dara mais jël avion dem fa sax problème la waaye kii du nit waay na ngeen ko jéem a toppandoo nag di jéem a dem naan da ngeen di dem parc an wuti ay picc wala ay gaynde ba gaynde yi lekk leen kon déggoo ma de sa jouru clip bi ngay tourné ca bis ba ngay dee incha allah xanaa picc yi dañ koy jënd ñu dajalee la ko mais kii du nit ay millions lay jël di ko fare ci musique barki alxuraanul karim xaalis bu bëri la fare ci clip bi kii du nit 52 clip nga war koo tourné ci valeur boobu nga jël benn valeur rek mbokk yi jërë ngeen jëf lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu di leen sant di leen gërëm di ñaan jàmm ci réew mi di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV jërë ngeen jëf